voilà dañu bëgg ngeen partager bu baax a baax. Naby Vision. ñu ngi ziyaare ñëpp di nuyu ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. boo gisee ñu def vidéo bi nag daanaka dañu ne woon sax duñu tontu ndax defe nañ ne tey maturité am na ci combat bi maturité bi yegg na degré boo xam ne macha allah waaye comme dañu am ñu nit ñu bëgg ñu yàgg topp ñu gëm te ñu ñuy déglu donc dafay baax toujours bu ñu amee lu ñu jaaxal lu leen jaaxal ñu ñëwaat envers ñun te comme yàlla def na nag aussi bu ñu ñëwee envers ñun dañuy bëgg toujours ñu indil leen ay leeral ci biir ay wax gis nañu nag fan yi vidéo buy circuler vidéo da amaana du ma ne sax vidéo ndax defe naa yéen mën naa ne ñu bari ci yéen éduqué nañ leen ci loolu depuis suñu njëlbeenu combat ndax loolu ñun ñu ngi ko daan ne deepfake ba ñu indil leen ay vidéo Macron indil leen ay vidéo yenn leader yi à travers le monde te defe naa man li ngeen ma xamee ba ñu tàmbalee combat bi ak léegi mooy saa yu ma waxaan damay wax ba mu leer nañ nit ñi déglu ko ba pare nag ma bàyyi ko ci biir 1 million marche pour archive donc vidéo bii ngeen dégg muy circuler ci réseaux sociaux yi du vidéo bu méngoo ak vidéo bi nga xam ne ñun moom la ñu defoon. Naby Vision. amaana ay doomu aadama comme ni ngeen leen xamee toujours yu am nag ay koppar yu bari te mën a fabriquer lool ñu jël suñu vidéo def ci li nga xam ne loolu moo leen neex ñu génnee ko pour doomu aadama yi lëndëmal seen xel waaye comme ni ma leen koy waxee toujours dama yaakaaroon ne vraiment ñun de tollu nañu ci modèle maturité boo xam ne ak lu doomu aadama mën a indi ñun dinañ ko décortiquer suñu bopp waaye li tax ma génn def bii dama dégg ci sama ay groupe rakk tey yoo xam ne ndeysaan kenn ku baax ku mel ni Mafal lui il a pris le temps Mafal bi mu jëlee temps am Naby Vision. defar vidéo bu baax indi vidéo bu fake bi teg indi vidéo bu vrai bi teg ne leen lii la Ousmane Tounkara wax te lii Ousmane Tounkara waxu ko Ousmane Tounkara lii la wax te lii waxu ko donc Mafal def na ci benn vidéo ci TikTok bi vidéo bi commencé circuler nag ma dégg ci sama yeneen rakk yoo xam ne ndeysaan dañu ne ah défendre nit neex na waaye li doon gën a yomb ci ñun mooy Tounkara ci boppam génn défendre boppam ba pare wax li nga xam ne moom mooy dëgg bi àdduna bi yëpp xam ko bu boobaa ñun tamit ñu mën a génn répliquer dama gis nag ndeysaan ñu bari ci ñoom léegi dañu am sax ay nit yu bees xam nga bu leen fàtte ne on est contre un ancien pouvoir qui a beaucoup de milliards ñu génn def lu leen neex jël vidéo fabriqué jël vidéo manipulé jox ko nag seeni ay mercenaires bi may defar t-shirt bii gis ngeen t-shirt bii bi ma koy defar victime des mercenaires @gmail.com booba vidéo bii génnul parce que tellement que xam naa ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqaloon gis nga vidéo bii amul benn doomu aadama boo xam ne yaa ngi ci àdduna bi te ànd ak sa sago te nga xam li géej gi riir nga xool vidéo bi nga ne man Ousmane Tounkara man maay wax noonu déedéet dañu jël vidéo bi jël sama vidéo original xool li nga xam ne moom moo leen ci arrangé ñu dagg ko dugal ci parce que ñoom dañu yor dossier CPI ba pare nag boo xoolee ci titre bi leen ci gën a neex Ousmane Tounkara a donné raison à Antoine Diome. Ousmane Tounkara a investi 1 milliard un million de dollars wala 1 milliard pour financer des cocktails Molotov. xam nga ne ñi bari nañu caaxaan de xam nga ne ñi yaakaaruñu ne Sénégal ñun yeewu nañu ba léegi de yéen ngeen yaakaar ne man Ousmane Tounkara mi ànd ak sama sago ànd ak sama xel xam li géej gi riir xam ni àdduna bi di doxee
man maa jël vidéo ma defar ne voilà financé naa 1 million de dollars cocktail molotov ba pare rey naa ay nit loolu mooy ban façon wax loolu xalaat leen ko yéen xalaat leen ko ngeen dem ngeen xoolaat sama vidéo bi ma def original mi ngi ci biir 1 million marche dindiwuma ko yóbbantewuma ko waxuma ci leneen loo xam ne dafa méngoo ak ñoom li ñu wax ñu jël seen vidéo fabriqué ko de toute pièce ñëw tegal leen di daw nag ci plateau yi voilà bu ñu jàppee Tunkara war a jàpp Bah Diakhaté bu ñu jàppee Bah Diakhaté war a non mais Tunkara est-ce que yéen a ngi fàttaleku ne kenn fayu ko pour mu wax moi je ne suis pas un mercenaire je ne suis pas payé pour parler il faut ngeen bàyyi loolu xel moi je ne suis pas payé pour parler man lépp lu may wax sama aqul ay taala lay wax te man damay xeexal Sénégal gratuitement man nit yëkkatiwuma pour ma dem wax Naby Vision yéen xam ngeen ma si vous me connaissez bu dee yéen am ngeen cër ci man am ngeen tuuti respect ci man war ngeen jël vidéo bu mel noonu ngeen koy jël di ko tasaare di daw ak moom waaw Tunkara li mu wax garaaw na man dinaa wax yu mel noonu yan bu fekkee xam ngeen ma tuuti rek man may nit may responsable ma yor sama làmmiñ bii ma mën a défendre sama bopp ma yor sama làmmiñ bii mën a wax te di wax 7 ans ba ñun ñëpp ndeysaan macha allah ak suñu totalité ñu jële fi délinquant bii ngeen yaakaar ne man am naa jot di taal ay vidéo waaw naan maa financé 1 milliard ay cocktail molotov man maa rey ay nit ñu jël vidéo bi takkale ko def ko ba mu rafet indi ko et ki ko def il faut ngeen comprendre ne ces gens-là c'est des professionnels il faut ngeen xam loolu il faut ngeen xam ne ces gens-là c'est des professionnels bu dee yéen lii moo leen di fakk yóbbaale leen comprendre leen ne que on est pour une ñun am nañu problème maanaam longue durée de combat la ñu jàkkaar lool man ku ma xam heureusement macha allah suñu nit ñu baax ñi nga xam ne xam nañu li xew ñu maandu ci donte gëm naa ne li ñu yàgg def mooy bu ñu gisee lu dul dëgg même bu dul man muy keneen am na keneen ku ko mënoon jël boo leen gisee ma génn c'est parce que tout simplement dama gis ne y a beaucoup de malcompréhension am na nit ñu bari ñoo xam ne ils n'ont pas compris déedéet man ñaata temps ngeen yaakaar ne laa def ci combat bi keroog bi ma génnee dama indi leeral boo xam ne moom laa indi dama leen ne man sa combat je l'ai commencé en 2013 en 2013 bi may tàmbali combat bi je ne connaissais pas le président Ousmane Sonko ma leeral ba ne leen 2013 bi ma tàmbalee combat bi maa ngi créé woon mouvement bu tudd mouvement PAS adduna bi yëpp di ma dégg man ñi ma xam te ñu nekk ci réseau bi ma ne leen j'ai financé di leen wax ay malade di financer ay nit yoo xam ne seeni kër day daanu seen kaw ay inondation di am may dimbali ay doomu aadama ba waxuma ko sax ndax loxo ndeyjoor lu mu def loxo càmmoñ waru koo xam may wax di wax bay ne may dimbali ay nit ba tudd ci ay cocktail molotov ay doomu aadama dem jëli seen mal intention ñuy dem jëli vidéo bi dem jëli finance jël cocktail molotov jël 1 milliard takkale ko mel ni Ousmane Tunkara bu ne dama jël 1 milliard financé ko ay cocktail molotov pour ñu rey ay nit loolu nu mu yenoo maanaa loolu naka la yenoo maanaa ay jigéen ñëw di taal voilà Ousmane Tunkara nee na moo financé 1 million de dollars cocktail molotov loolu mooy lan Naby Vision loolu mooy lan dama leen koy laaj rek pour yéen ñi xam dama leen di laaj pour yéen ñi xam ñi ma xam tuuti loolu mooy lan c'est quoi ça loolu mooy ban façon wax loolu mooy ban façon wax yéen est-ce que comprendre ngeen gravité bi est-ce que comprendre ngeen gravité bi nga xam ne moom la nit ñi di doxee banditisme bi nga xam ne moom moo leen tax a jóg ñoom yàq bi nga xam ne moom moo leen tax a jóg mais xool leen ils sont toujours là ils ne sont pas perdus ay nit lañu yoo xam ne ñoom loolu mooy seen liggéey yéen boo leen ma xamee bu fekkee yéen xam ngeen ma
am na tuuti loo leen xam ci man dem leen ngeen xoolaat vidéo bi Mafal tey def na benn vidéo ci TikTok bi mu indi ñoom seen vidéo ngeen déglu ko mu indi vidéo bi nga xam ne man moom laa def ngeen déglu ko ngeen méngale ñaari vidéo yi ngeen xam automatiquement que ñii li ñuy def même xale bi juddu démb xam na ko dama yaakaaruloon nécessité bi génn tontu loolu moom mooy sama tekk man a tekk di leen bàyyi ñuy wëndeelu mais comme dama am ay xarit am ay am di jàmm am ay nit yu ma bëgg am ay nit yu ma respecté ñuy génn vraiment di ma yónnee vidéo bi di ma yónnee waat ma ne mais man au moins man mii nga xam ne man maa def sama vidéo man bi ma xoolee vidéo bi ça m'a pris 2 secondes xool rek pour ne ma ne man dama defe ne vraiment suñu maturité dépassé woon na fii man dama defe ne suñu maturité dépassé na fii ba pare nag dégg naa ci ay jafur dégg naa ci ay bëgg lii dégg naa ci ay bëgg laa j'ai rien compris je suis tout sauf perturbé xam leen ne man sama ceinture tey la gën a dëgër man wax naa leen ko nee naa leen sama ceinture tey la gën a dëgër bu fekkee ne da ngeen yaakaar ne diaboliser ak xeex ak attaquer le président Ousmane Sonko wala attaquer projet bii dinañu toog di leen déglu wala di leen bàyyi ngeen nekk ci lu leen neex vous vous trompez énormément man fa ma taxawoon démb rek fa lay taxaw tey ci dëgg rek laay taxaw. Naby Vision. man fi ma taxawoon démb foofu laay taxaw tey ci dëgg rek laay dox ci dëgg wax naa leen ko nee naa leen je vais protéger le Sénégal à tout prix man wax naa leen ko ndax bi ma koy def xaaruma ci dara te ba léegi xaaruma ci dara il faut ngeen xam ne man def naa face ak ennemi bi gën a féroce j'ai fait face à l'ennemi le plus féroce donc bàyyi leen caaxaan il faut ngeen bàyyi caaxaan ngeen bàyyi vidéo jàmbur yi ngeen di jël di ko manipuler di ko caaxaane te yéen jeunesse bi ngeen gën a yeewu xam ne on est en face des milliardaires on est en face des milliardaires des personnes qui ont détourné des milliards et qui sont prêts à faire face donc Tunkara tuuti na ci combat bi du Tunkara rek de boo leen yaakaaree ne ces gens-là ils ont déposé les armes et ils vont laisser nos dirigeants là gouverner en paix déedéet lan ngeen gis yan taxawaay la Macky Sall njëkk def balaa muy dem il a mélangé tous nos salaires il a mélangé tous nos indemnisations mu dem daje ak ay nitam Fatick ngeen yaakaar ne Macky Sall bi mu demee daje ak ay nitam Fatick juróomi minutes yooyu mu leen woon juróomi minutes yooyu la ñu wax. Naby Vision. Ces 5 minutes que vous avez écouté vous pensez que c'est tout ce que Macky Sall a dit déedéet ils ont financé des gens ils se sont préparés à la guerre that's the truth loolu mooy dëgg Macky Sall ak ay ñoñoom dañu préparer pour def guerre ak ñun donc boo leen yaakaaree ne teg ay armes noppi comme ni ngeen ko waxee comme ni ma déggee suñu xarit yu bari di ko waxee fi mu ne ñun ñoo nekk pouvoir nañu noppi te gouverner déedéet njuumte la déedéet boo leen xoolee Bah Diakhaté benn cas rek la ci Naby Vision. mais ana journaliste bi nekkoon Seneweb li mu wax Ousmane Sonko moo gën a grave li Bah Diakhaté wax la DIC il faut aller le chercher aussi il faut aller le cueillir Fouta Ndiaye Tampi keroog bi mu génnee dem ci ndaje bi li mu wax moo gën a grave li Bah Diakhaté wax aller le cueillir aller la cueillir aussi Naby Tunkara Vision. waxul dara tappale yooyu ngeen di gis yëpp ñoom ñoo ko monté defar ko ba mu rafet ndeleen Bah Diakhaté Tunkara naka nga mën a jëlee Tunkara naka ngeen mën a jëlee Tunkara mi nga xam ne il travaille pour rien ak Bah Diakhaté mi nga xam ne lu mu wax dañ ko fay il a un salaire direct gis ngeen ñaata ministre ñoo génn keroog ñoo défendre Bah Diakhaté vous avez vu combien de ministres sont sortis ñaata ministre génn keroog ak seen garde corps ñoo soutenir Bah Diakhaté ba ci Abdou Mbow sax ñaata ngeen gis
dama ne il faut ngeen comprendre ne je suis tout à fait d'accord Naby Vision ñu indi projet et je suis tout à fait d'accord ñuy indi fësal li nga xam ne moom la projet bi indi mais je suis aussi à bord pour vous dire que il faut protéger le projet boo juree doom yaa ngi koy jox mu lekk ah fa nga yem da nga koy bàyyi mu dox di jéggi tali oto di ko fiir da nga koy bàyyi mu bañ a jàng da nga koy bàyyi muy seetaan lu ko neex da nga koy bàyyi muy def lu ko neex déedéet boo juree doom da nga koy yar nga dundal ko nga tette ko gunge ko ba yàlla dimbali ko nga wutal ko xam-xam ba yàlla dimbali ko mu demal boppam ex-ministre exactement merci ma sœur Bintou Mbodj Ndaw mu ne ex-ministre voilà ex-ministre vous avez vu combien de ex-ministres sont venus soutenir Naby Vision ñii ils sont prêts à faire la guerre ñii ci guerre la ñu nekk de pour ngeen yaakaar ne ñu noppi ñëpp toog leen seen ngeen toog seen kër yi bañ a waxati dara déedéet man nag comme ni ma leen ko waxee tontonte bu sew a sew bi boobu mënatuma ko déedéet ce banditisme que vous voyez là il faut faire face xam nga dindi tuuma du ragal weddi tuuma du ragal déedéet loolu mooy dëgg imaginez yéen ngeen toog ñoom ñu dagg benn vidéo benn excerpt boo xam ne moi j'ai parlé au moins 45 minutes ñu dagg benn excerpt bu 1 minute defal leen ci Tunkara finance les cocktails Molotov et donne raison à Antoine Diome mais vraiment nañu joxante cër nag yéen au moins bu dul dara xanaa war ngeen mën a xam ne Tunkara am na tuuti xel. Naby Vision dama ne dem leen ngeen xooli vidéo bi ma faal def mi ngi ci TikTok bi mi ngi fii ci téléphone bii ma yor téléphone bii laa amul TikTok mais dama bëgg ngeen dem xool dem leen ngeen xool dem leen ngeen dégluwaat dem leen ngeen xoolaat ngeen dégluwaat li ñu wax yépp Naby Vision ñu jël kenn ku nekk jël vidéo bi affiché am ñoo xam ne nag bu ñu toogee ba ñàngal ne nii xool fële am ñoo xam ne dañuy teg vidéo bi ne déglu leen Tunkara li mu wax am ñoo xam ne déedéet mais Tunkara a fait une vidéo de 45 minutes qui n'est pas manipulée déedéet man bi ma def 45 minutes la kenn manipulé wu ko ñoom bi ñu jël benn vidéo 1 minute la boo xoolee kaddu yi dem leen ngeen xool vidéo bi prenez votre temps dinaa leen ko won léegi ngeen xool boo leen xoolee vidéo bi kaddu yi ak vidéo bi sax ànd Naby Vision boo leen xoolee les mots vidéo bi ñoom niñ ko defaree niñ ko jëlee niñ ko toggee niñ ko lijjantee yépp méngoowul sax ak man sama comportement méngoowul sax saa boo leen gisee vidéo xool leen mouvement wu gémmiñu boroom ngeen xool mouvement loxo boroom ngeen xool ko ak mouvement ak wax ji di ngeen gis ne day am décalage parce que voilà parce que kii bi pas de combat ay séquences yu daga la quoi ba ñu di ko montage voilà loolu la quoi le montage c'est monté de toutes pièces non c'est du n'importe quoi c'est de la montage la quoi merci beaucoup voilà gars yi encore une fois comme ni ma leen ko waxee rek maa ngi gis suñu xarit Thierry Koné mu ne yow grand dangaa wax ba dugal ñu déedéet yow yaa wax ba dugal sa bopp Thierry Koné ndax defe naa yow bu fekkee yaa ngi ànd ak sa sago je pense que j'ai bien décrit ce que j'ai dit te doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi ci live bi ñoom ñuy dégg te am dégg-dégg ils ont bien compris ce que j'ai expliqué te li ma expliqué dafa leer comme midi nee naa leen man vidéo bi ma def mi ngi ci 1 million marche mi ngi tudd don de soi pour la patrie vidéo bi ngeen gis ñu yor ko mercenaire u Macky Sall yi ak mercenaire u milliardaires yi ñoom ñoo ko yor ko di daw ak moom ci biir dëkk bi pour manipuler doomu aadama yi donc dama ne bàyyi leen xel saa boo déggee nit di wax bul dégg rek tëll nga ne damm na déedéet li ngeen dégg noonu c'est fabriqué de toutes pièces
ñoom ñoo ko fabriquer seen bopp boo leen xoolee wax yi ak mouvement yi sax méngoowul comme ni ngeen gisee nii may wax nga gis samay loxo nga gis samay mouvement nga gis sama mouvement gémmiñ boo xoolee vidéo boobu da ngay gis loolu yëpp dafa tardé donc yeewu leen aussi dafa bokk ci page yi nga xam ne dañ ko créé ngeen koy gis fu ne ci Facebook bi yeewu leen nit buñ la waxee dara bu la wóorul la demal nga jël sa temps nga def say recherche biñ fi waxee Pape Alé Niang ndeysaan waaju baax jooju biñ ko fi tuddee ne moom la ñu tàbb RTS wala moom la ñu bëgg a tàbb amul wax bu ñaaw boo leen déggul ci àdduna bi ñu teg ko ci dara parce que tout simplement am na yenn nit yu mal intentionné dégg nañu tëll rek ñu ne damm na dégg nañu Tunkara wala xaw ma consul xaw ma ambassadeur xaw ma Tunkara lan ñu ne wala jëfur national ku nekk takk say sabar ku nekk ñëw di yuuxu mais c'est quoi ça Naby Vision. man nekkuma ci loolu ñun dañuy focus ñun dañu nekk ci concentration totale di liggéey te liggéey boobu nag dañ koy ànd nag ak sàmm li nga xam ne ñoo ko moom duñu jël suñu alal duñu jël suñu ay président yu baax yu ànd ak jamono ñu teg leen fii di leen bàyyi ngeen di ñëw di manipuler di saaga déedéet on le fera pas on fera face il faut savoir on fera face bàyyi leen loolu xel on fera face Naby Vision. il faut ngeen arrêter kooku nee na moi je pensais que c'est toi parce que audio laa dégg non ay doorkat lañu ma ne c'est ces gens-là c'est des manipulateurs ay manipulateurs yoo xam ne la kenn xamul fu ñu jëlee seen genre manipulation c'est de la manipulation totale Naby Vision. fan yëpp nee naa leen man li taxoon bëgguma génn tontu ci wala wax ci dama yaakaaroon ne au moins les Sénégalais am nañu maturité boo xam ne ils ont compris mais j'ai vu que comprendre ñu te don't understand parce que ay ñu bari samay frère samay xarit samay am di jàmm ñoo ma yónnee audio bi mais Tunkara audio bi li nga wax ma ne what the hell you talking about man live laa def te live bi ñëpp a ngi woon ci biir Ibou Fall avait participé beaucoup de Sénégalais ont même participé dans le live ñun ñëpp ñuy wax benn wax bi Naby Vision. comment se fait-il que live boobu diggante live boobu ak démb vidéo bi yéen ba léegi yéen a ngi ci ay vidéo yu viral ngeen di may APR ay vidéo yu viral vidéo bi dafa dem viral fu ne ñu dugal ko fa groupe bu ne vidéo ba dugg na fa man mi envoyé nañ ma vidéo bi xanaa 500 fois pourquoi yéen tamit nag soyons sérieux vidéo boobu c'est même pas du sérieux loolu boo leen ko déggee yéen boo leen jëlee 2 secondes nga xool vidéo bi nga xool mouvement wu langage yu vidéo bi nga xool vidéo bi ni muy doxee rek yow sa bopp dina am lu mu la may bàyyi leen loolu man su ma waxee man Ousmane Tounkara lu ma wax rek j'assume mais nag quand même lu ma waxul aussi bu leen ko jël di daw ak ma de kii wu ne ñii ñoom mbaam mu ne man dama laa mere woon lu tax nga may mere mais bu leen mer nee naa leen boo gisee mbir yow boo gisee mbir balaa nga koy juger demal nga xool original bi ñun noonu la ñuy doxee dañu ne vidéo ok léegi ana vidéo bi ci des loolu ngay wax saa buñ la indilee genn wàllu vidéo mu jaaxal la lool Naby bul ci Vision. gaaw a tëb di dal ne leen indil ma li des ci vidéo bii vidéo bi li nga ma indil nii 1 minute la ana li ci des nañ la indil lépp nga teg xoolal vidéo bi niñ ko titré Ousmane Tounkara a donné raison à Antoine Diome pourquoi parce que Antoine Diome est poursuivi par la CPI pour avoir commis des fautes graves et tué des Sénégalais Juan Branco génn barki démb rek ne y a des familles qui sont venues à nouveau di xeex ak Antoine Diome mais c'est ça la vérité ñoom ils sont en train de se défendre te yéen a leen may luñ koy defee ça n'a rien à voir ak Tounkara nit ku gëm liñ la wax te liñ la wax du dëgg bul mere Tounkara ne waaw Tounkara man dama laa mere woon looy mere Tounkara yoonam newu ci yow
la ñu yónnee vidéo yow yaa ko gëm mereel sa bopp bul mere Tunkara déedéet yow la ñu yónnee vidéo yow yaa seetaan vidéo biñ la yónnee nga gëm ko donc mereel sa bopp bul mere Tunkara lay mere Tunkara journaux yëpp reprendre ko les mercenaires ndeysaan boo xoolee comme gars yi L'Obs ñoom comme temps yi dama leen menacé L'Obs moom sax dañ ko daw L'Obs laalul fen vidéo bi moom L'Obs xam na ne vidéo bi ay fen la ay caaxaan moom laalu ko fen ndax moom xam na ne plainte ma ngi koy xaar laalu ko boo leen demee L'Obs di ngeen gis ne laalu ko fen journaux yaa ngi nii journaux yi tous les journaux sont là L'Obs laalul vidéo bi fen dafa daw L'Obs dafa daw L'Obs laalu ko et yéen L'Obs bu laalul Tunkara rek yéen ngeen war a xam ne kon je viens de comprendre que c'est de la manipulation parce que L'Obs mooy ennemi numéro 1 wu Tunkara soo leen gisee L'Obs daw rek laaj leen seen bopp question journal yaa ngi ni xool leen L'Obs xaar leen ma indil leen L'Obs di ngeen gis ne laaluñu ko daw nañu L'Obs laalu ko Le Quotidien laalu ko journal yu sérieux yëpp laaluñu mi ngi ni Les Échos Les Échos laalu ko xoolal di nga gis ñëpp L'Obs mi ngi nii L'Obs xool leen L'Obs laalu ko fenn gis ngeen L'Obs laalul audio bi fenn vidéo bi xool leen L'Obs laalu ko fenn ay journal bu tudd xawma Le Peuple laa gis ñoom ñoo laal ak ñenn ñoo xam ne kenn xamu leen Le Peuple mooy kan Le Peuple xawma ko je ne connais même pas ce journal mi ngi nii Le Peuple ñii ñoo ko génne xool leen ñii ñoo bind Le Peuple jël sama photo dugal jël photo Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dugal ñu ne j'ai investi plus d'$1 million dans le combat voilà ñu bind combat bi rek voilà ñu bàyyi Le Peuple ak kan ñoom laa gis de bu ma juumul Le Peuple laa fi gis si 50 journaux ci Sénégal parce que ñii xam-xam nañu par contre Bah Diakhaté il est dans tous les journaux du Sénégal journaux Sénégal yëpp Le Public ADF porte plainte contre voilà ñu ne mi ngi nii dans ce projet j'ai dépensé plus d'$1 million pour l'achat des cocktails Molotov xoolal mi ngi nii Le Public journal bi mi ngi nii dans ce combat j'ai dépensé plus d'$1 million pour l'achat des cocktails Molotov fan ngeen dégg man may wax lu mel noonu fan ngeen déggee man personnellement ma génn man Ousmane Tounkara may wax ay waxi dof xoolal ñu yabaata ñi parfois nga dégg ay nit yoo xam ne dangaa war di xool li ngay wax xoolal keneen kale lii lay expliquer c'est ce que je parle maa ngi wax ñii voilà ok voilà je pense que ce qui est important te Sénégalais yëpp war koo xam moi je ne suis pas dans les détails te bëgg naa vraiment remercier ñëpp ñi nga xam ne au moins jël nañu seen temps mu ne il faut expliquer aux gens conscients je l'ai déjà fait voilà defe naa ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak seen sago te xam li nga xam ne moom la ñu doon xeex ñooñu xam nañu ñi nga xam ne aussi ñoo bëgg a xam dëgg je pense que ñooñu aussi xam nañu ñi nga xam ne nag ñoom yàq moo leen tax a jóg ak loolu leen mën a expliquer ci àdduna bi bul fàtte ne ñooñu yàq moo leen tax a jóg loolu bàyyi leen ko xel man li ma wax àdduna bi yëpp dégg nañ ko te daw ma ci dara moi je n'ai rien dit que je ne peux pas assumer je suis encore un homme responsable avant tout mais nag wax dëgg yàlla Naby Vision di jël sama ay wax di ko soppi donc cela veut dire que yéen da ngeen ragal gëmu leen seen bopp parce que bu fekkee gëm ngeen seen bopp jël leen li ma wax ngeen teg ko exactement sénégalais yi dégg loolu mooy dëgg
mais bu leen dagg bu leen fabriquer parce que nag copie coller taf teppi maanaam jël manipuler montage loolu xale yi am 1 an sax mën nañ ko léegi soxlaatoo sax ordinateur pour def ko même téléphone yi mën nga cee def ay montage léegi tu n'as même pas besoin d'un ordinateur pour le faire. Naby Vision. donc dama ne maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla incha allahu rabbi lépp loo xam ne moom la ñuy liggéey yàlla dimbali ñu ci ñu am ci ndam te aussi incha allahu rabbi ñu mën a concentré wu sur l'essentiel parce que man loolu moo ma intéressé leneen li yëpp je pense que hors sujet la. Naby Vision. hors sujet te bu dee da ngeen yaakaar ne comme ni ma ko waxee hors sujet bi mooy tax du ñu génn wax li nga xam ne moom mooy dëgg déedéet vous n'avez pas compris man nekkuma ci loolu man protéger projet bii moo ma tax a jóg te je le ferai projet bi incha allahu rabbi dina am ndam et on va continuer à protéger ce projet on va continuer à nous donner à protéger ce projet donc gars yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu maa ngi jéggalu nag xam naa ci guddaayu wax bi mais il fallait tout simplement ñu ñëw ñu indi ay leeral ci li nga xam ne moom la ñëpp jàpp Naby Vision. ku nekk di jël vraiment di yóbbu